nuy naa ñëpp fii laay tàmbali yéen ci sunu revue de presse til sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan mbay si mu leexi gon jox ma wax la li xew ci riimaas kon sunu gaal yëgle kaay gi ne allah ku bër li xew kay fa mbuur moo metti loolu yéeme te doy waar yëgle kaay gi naan man lii kay kenn daa xamul nees ko mën a waxee ay waay soxna soo xamante ni ma nga fekk baax ca quartier 11 novembre ca mbuur yëgle kaay gi naan man faatu la def ndeysaan metti na le public quotidien yëgle kaay naan man jenn jigéen ak juróomi doomam a faatu nii ci lakk gi metti na lakk gi ci jëmi boppam mi ngi am ci booru 4h45 minutes jàpp 5h du matin yëgle kaay gi naan man fa la xewe lu sukkandikoo ci information yi ñu jot a am yëgle kaay gi naan man ci ab court-circuit wàllum courant daal moo indi li nga xamante ni moo di lakk gu metti gi lee tàkk-tàkk baa nga tàmbalee ca salon ba waaxu wuti ca néeg ba chambre à coucher ba lii métti na jenn jigéen yu am ñeent fukki at ak juróom ñett 48 ans ak juróomi doomam kenn ki am fanweeri at ak benn kenn ki am ñaar fukki at ak benn kenn ki am 18 ans ka ca des am 12 ans ka ca des am 11 ans ñoom ñëpp dem nii ci li nga xamante ni moo di lakk gi métti na en relève yëgle kaay naan man 6 personnes d'une même famille électrocutées courant bala laa ku bër levé yëgle kaay naan man jenn jigéen ak doomam a faatu ci ak lakk libération yëgle kaay naan man Rama Jeng dem na ak juróomi doomam Vox Populi ñëw dëggal te naa ma Ramatulaay Jeng faatu na ak juróomi doomam kenn ko góor la ña ca des ay ñeenti jigéen lañu yàlla na leen yàlla yërëm amiin ndeysaan te Guinée itam am na benn stade boo xamante ni ay buuxante la fa nit ña doon def di xëccoo ca N0 Corée ca Guinée 56 personnes juróom fukki nit ak juróom benn ci ay doomu aadama ñàkk seen bakkan ci buuxante li métti na yàlla na leen yàlla yërëm amiin mbir mu nu mel ne dee su ko fàttee di ca Guinée waaye yëglekaay bi naan man ñëwal fii ci réewum askanu sunu gaal ñeent fukki at ak benn la ki nga xamante ni mooy suñu président assemblée bi daal di am lii kenn dootu ko fàtte ci réewum askanu sunu gaal histoire dina ko bind Pastef lu ñu la deseel Pastef lu la askan wi deseel loolooy laaj ba askan wi jox na la lépp kon nag lëggéey donga des de maa la wax lii de démb kay député yi daje nañu fa nga xamante ni moo di ca assemblée yëglekaay gi naan man tabb na nag li nga xamante ni moo di président de l'assemblée El Malick Ndiaye la ñu tànn maa la wax lii ñi ma sa nekk président de l'assemblée yëpp moo ci gën a doon gone moom mi nga xamante ni mu ngi wóy ci turu El Malick Ndiaye fekk baax ca Jolof le quotidien yëglekaay naan man moom kay 15e législature bi la installation bureau assemblée bi ci jëmi boppam ana waa Pastef ñu ni ma rasiati seen manin lañ defati alaa ku bër ñoom kay may wuñu dara lépp la ñu jël ak pare nañ lépp jël nañ lépp tout El Malick Ndiaye ca perchoir ba maa la ko wax président de l'assemblée poste yu bureau ya nag yëglekaay gi naan man Pastef jël na bureau yépp poste yépp bàyyiwul dara waa takk wàllu jóg taxaw naan lii nag abus la abus dëgg la te xanaa xamoo ni nag dinañ dugal aw recours remaniement ministériel yëglekaay gi naan man am na ma ne ko nga ne mu ne ma waaw Abbas Fall moo jël ministre du travail de l'emploi et du dialogue avec les institutions waaye Yankhoba Diémé nag kon fu mu jëm yëglekaay gi naan man Yankhoba Diémé ci jëmi boppam moo remplacé El Malick Ndiaye Abbas Fall dugg Walfadjri quotidien yëglekaay naan man moom kay Abbas dugg na Abbas Fall ministre du travail Yankhoba Diémé remplacé El Malick Ndiaye takk wàllu xam nga kan mooy seen présidente yëglekaay gi naan man Aïssata Tall Sall waaw am nañ groupe parlementaire maa la ko wax café balaa neex saf-saf ak jar fu for tàng jër ngay naan di simbalee xu ñu dem président du groupe des patriotes nag kan la ñu ni ma Ayib Daffé maa la wax lii leneen li ma lay wax nga xam ko moo di Ousmane Sonko démb yëkkati na ay kàddu moo ne wax na de yëglekaay gi naan man kàddu yemu fësal xam la ko mooy Bassirou Diomaye Diakhar Faye mii daf maa soxla ba nëgëne ci wetam faaw ma wéy di continuer di ko jàppale di ko dimbali nu ni ko ndax da ngay doonu député wéy wala ndax ca primature ngay wéyee Ousmane Sonko ne mani poste premier ministre bi ci jëmi boppam lay wéyal démissionné ca député yo maa la wax lii Le Soleil yëglekaay naan man kon jëwri ni transport bu ko kenn laajati kenn Yankhoba Diémé la nay leer bu dee ci assemblée nationale Malick Ndiaye au volant maa la ko wax yaay doxal Pastef yóbbu na 8 poste vice président ya Sud Quotidien yëglekaay naan man wonete nañ seen bopp dicté nañ seen loi Tribune yëglekaay naan man xanaa xamoo ne Ousmane Sonko day contrôler difficilement aw majorité am looy wax nii xanaa xamoo ne séance bi ci jëmi boppam daa tardé lu ko tardeel Tribune ay wax nay leer déglu leen choix Pastef bi ak bopp Diomaye bi xanaa Sonko du Diomaye di El Malick Ndiaye ah kay Tribune yëglekaay naan man ba tey choix Farba Ngom bi comme 8e vice président ci jëmi boppam moo bloqué liste bi majorité bi ci jëmi boppam ñoo choisir kenn ci ñoom ngir mu doon 8e vice président bi Tribune ay wax nay leer dégg ngeen ma nee na député yi takk wàllu ci jëmi boppam dañoo mujj mer quitté salle bi ndax kat bureau assemblée bi laa wax ñépp ay ba Pastef lañu député yi Pastef dong la li ko di yëglekaay nan man nanu wax ci El Malick Ndiaye mii laa wax ñeent fukki at ak benn la am fekk baax ca Daara Jolof histoire dina ko bind mësunoo gis ko ko gën a doon xale ca assemblée di ab président de l'assemblée fa Linguère laa wax mooy
deuxième doomi Linguère ji nekk président assemblée nationale ginnaaw Daouda Sow ma fàttali la tuuti ca ginnaaw ci campagne yi yëgle kaay gi naan maan am na genn violence gu doy waar gu métti te fa ton tarej gu xewoon ca fa nga xamante ni moo di ca Ndar 80 personnes ya nga xamante ni ñoom la nu ngoon xam nga kuy seen avocat yëgle kaay gi naan maan maître Alla Diouf Allah ku bër mooy seen avocat moo leen di layal di leen waxal de yëgle kaay gi naan maan kaay ma xamal la ci mbir mu yees peq du am na ñun ci gaañoon ca marché ba da ngaa fàtte ma ni ko déedéet procureur xam nga lan mooy bëgg-bëggam yëgle kaay gi naan maan tëj ñooñalu doloog li ko dalee ñaari at jàpp juróomi ati kaso lu ci am ba des daal ñu ngi déglu àttekat bi ngir mu décider procureur bëgg-bëggam la wax ñu dem ñu wax ci waxi lam yëgle kaay gi naan man loo ma cay wax recours ba nga xamante ni moom la Siteu dugaloon waaw waa CNG étudier nañ ko xool nañ ko lañ bët nañ ko gauche droite en haut en bas waaye gis nañ daal ca dëgg couronne bi Modou Xarañ Lo moo ko moom gis nañ daal ni Modou Xarañ Lo ci jëmi boppam combat bi digganteem ak Siteu mii moo ci am ndam am na beneen combat buy xeeñ ak a xuuy ak a neex di combat bi dox ci diggante Lac de Guiers 2 ak Ada Fass geneen combat guy xeeñ neex di combat gi nga xamante ne moo dox ci diggante rëg ak Boy Niang 2 combat yii ma la limal ma ne ay combat yi njaari ndéem dëgg la nanu wax ci wàllu wéq jiital gi yëgle kaay gi naan man Sénégal ña yor football ba nee na di leen évaluer xool li nga xamante ne moom la fi Papa Thiaw dafa gum su baaxee gën ñu daal di ko bàyyi mu daal di wëyal continuer doxal li nga xamante ne moo di équipe nationale bi la ca dëgg daal gañe la ñu wax moom la ñu soxla wunu tactique soxla wunu système soxla wunu lenn victoire la ñu soxla sëy laati bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm yéen ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel càggeen jëf jërë ngeen jëf jaageen jëf mbokk yi xarit yi dëkkandoo yi ci topp geeg teewlu gi déglu gi tem ñu ngi leen di ciy jaajëfal bu baax a baax di leen wax ni doole jën ndox la waaye ñun suñu doole yéen ñi ñuy teewlu la ñu jaajëfal leen bu baax a baax mbokk yi ñu enchaîné directement ak seen booster naturel bi nag nee naa leen Nettali TV ñoo leen ko indil mu nekk booster goo xamante ni garab goo xamante ni boo ko jëlee champion ngay doon ci kaw lal bi donc mu ngi noonu sponsor number one booster naturel donc képp ku ko bëgg rek da ngay def 78 453 48 86 en tout cas lu am solo la garab goo xam ni boo ko naanee ay 30 minutes avant l'acte rek nga jël man de témoignage yi ma ci am moom yëgg na dayo garab gu baax waaye yow baax kay baaxee ni saabu yi sëñ Abdou Salam Sarr di joxe sëñ Abdou day joxe saabu borom tegtal ak jàmm cat ak bayre mus xam sangu ni cooc sileng lu waaw oyof tol maa ngi koy nuyu bu baax a baax borom poudre noire bi ci jaaro yi maa ngi koy bigee borom le 28 décembre sëñ Abdou di bigee képp ku ñuy bàyyi xel nag jaxate ca Gosaas ca pirum ndëri di moins waa Gosaas Adama Diallo ñoom waaw soxna yëpp Maada Khadija ñëpp rek Kajaak ñëpp rek may bañ a tuddi tur gis nga li laa ciy bañ ayca bëgg nañ ñëpp jox ñëpp seen wàcc waaye gaa ñu dugg directement ci xalaasmaa waaru bi Ahmed Naar tey loo wax ci dibi ci Ahmed Naar baax na di nga ma gaañ de lii aci ñu dugg ci xalaasmaa waaru bi moom nee na yàqu yi da ngay def revirement def dibi di jox yow maa la wax lii Ahmed Naar gars yi xam nañ Ahmed Naar Amadou Pape est-ce que xamee na Ahmed Naar Maguette Cissé madame Touré borom bës bi ndax xam nga Ahmed Naar aji ñu dugg ci xalaasmaa waaru bi vite fait gis nga doomu aadama passeem dundam lépp lu muy dund rek na ko xoolaat ko settantal ko xool ko ba xam ko soog koo dund ndax passé doomu aadama mën na ñëwaat ci ak dundam soit ci moom soit ci doomam soit ci magam soit ci yaayam soit ci ay mbokkam xale bu jigéen bi li yaayam doon dund tey jii moo ko sonal ba mën a tuta sëy fenn ci ñi ko xam wala ci ñi muy bëgganteel ndax képp ku mu sëyal rek wala ku mu nar a sëyal rek bu ñu demandé ñan ñoo ay mbokkam demandé kuy yaayam parce que nit ñi dañuy xam kuy papaam mais bu ñu nee kuy yaayam rek oh day doy waar xale bi day découragé parce que li yaayam doon dund wasin na ko andil na ko maamam ni fees dem te ni mu ko amee jaarul yoon maanaam ci jamono maanaam ci ni mu ko amee maanaam ci maanaam dañ koo trompé waaw kay dañ koo trompé mu am doom indil ko yaayam
maanaam xale bu jigéen bii wax lii maama ma ko yar ak des fois tamit yenn kër yi des fois ñu yóbbu ko fii des fois ñu yóbbu ko fee ku ne yar waaw bi mu demee ba mën a am jëkkër nag gis naa ku mu bëggante naa ak moom sëy naa ak moom mais dafa dégg genn kàddu gu doy waar tax mu dellu si waat seen kër ma ni du ma ci sore damay bàyyi ngeen déglu xale bu jigéen bi jigéen ñi lu ngeen di dund ak lu ngeen di def xalaat leen ni bis dina ñëw mën naa am feeñ ci seen passé lu jar a bàyyi xel déglu leen ko topp metti na te loolu moo ma topp dama judd xaw ma kuy sam papa dañ ma doon yar kër ak kër famille bu nekk dëkk naa fa appartement bu nekk daanaka dëkk naa parce que sama famille ku ma mënul yor rek danga may jël jox ma keneen daanaka mën naa ne nit ñëpp laa xam ndax jukko bi ma yor toujours dañ ma daan xamal ni sa yaay dafa voyagé sama maam daf ma daan wax ni sa yaay li muy toog bariwul dama daan jot alalam mais musuma gisanteeg sama yaay ba ma nekk magum jëmm baaw ma ci lu dul sa yaay gaañu na fi mu nekk ñu dëjal ko suul ko lu weesu déggante musuñu jàkkaarloo man ak sama yaay jàkkaarloo nii face à face musta am lépp si téléphone la daan amee bi sama yaay gaañoo mu foog ni foofu la yam man yàlla dogal ma dajeeg benn waa ji bëgg ma daal may takk avant mu may takk nag famille dañoo bañoon ne du ma takk je sais pas nag mais yaayam dafa lànkoon ne du ma takk avec le temps nag ñuy dem liñ naan àdduna looy dund rek loo war a xam di nga ko xam boo dee dund loo war a xam di nga ko xam un jour ma dégg sama jëkkër di wax ak sama goro xamal ko ni sëy bi da koy tas ndax man aw ma yaay cu baax bi ma koy dégloo ci laa mu ne ko ki nga xam ne yaayam dafa ngeen baama ci kàddu yi dafa cagatu ba dee ci àll bi cagatu na ba yàq àddina mi ngi ni xamul kuy papaam musta gisanteeg yaayam yow kii boo ko takkee yow xanaa dangaa def ay doomi caga ngay am te mu mel ni sama àdduna dañ ko boole jaxase rek sànni ma daw suñu kër ma dem ne sama maam sama yaay fan la nekkoon ak la doon liggéey sama maam ne ma da doon liggéey rek nekk ci àll bi ñu di ma wax loolu sama may jooy di ñu ko ne sama maam xam naa li sama yaay doon def nee na c'est la ma sama maam avoué na kër sama yaay bi mu nekk xale bu jigéen ci la génnewoon kër gi maanaam dafa fuggee woon bi mu fuggee daanaka sama maam gisatu ko te daan nekk ci àll bi mooy loolu di def loo xam ne neexul yàlla di ko def ba man ci la ma am bi ma amee jour bi ma indee ci kër gi jour boobu la ko sama maam mujjee gis ba ni mu gaañoo ñëpp dañ ko doon coow ñëpp dañ ko xamoon non seulement am naa lu mën a xari mais le fait que sama goro wax ko sama jëkkër samay peccoo bi suñu kër ñëpp xamal ma ko ça me dérange ba pare li ma gën a metti mooy fi ma xamee ni sama yaay lii la doon def loolu gën na mën a xari ndax bu doon dama ko teel a xam dinaa màggaale avec mais le fait que affaire bi ñëw choc bi mu def ci man sama xol dafa yàqu et j'ai l'impression que sama àdduna dafay waaj a yàqu damay julli sa bëgg ñaanal sama yaay duma xam nan lay def su ma demee ba koy bëgg a ñaanal sax dama koy bàyyi te fois dama koy bëgg a wàcceel kaamil pour yàlla jéggal ko ay bàkkaaram su ma demee ba koy bëgg a def day mel daa am lu may téye ne ma bu ko def ndax en bi nga xam ne moom laa ko di woon sama yaay dama ko bëggoon dama ko nawoon te gisuma ko woon mooy laaj seen waatim ba xam man dama war di continuer di ñaanal sama yaay di ko defal ay kaamil wala dama war a bàyyi noonu. ndeysaan bul bàyyi noonu su la yàlla baaxalee nga am waajur wu xaw a mel ni lu safaanoo ak lu mën a xew sa waajur la bul bàyyi noonu boo ko mënee jàngal kaamil jàngal ko boo ko mënee saraxel ko boo ko mënee julli di ko ñaanal njéggal jullil nga ñaanal ko njéggal waaw ndax waajur la waajur lu mu bon waajur la lu mu baax waajur la kon jullil di ko ñaanal njéggal waaw même boo amee waajur sax rafet njort ci moom lool mu faatu nga rafet njort ci moom lool teewul boo jullee ñaanal ko waxanduma la nag koo xam ni xëy na yàlla rek a xam ku baax ak ku bon du ñu juger kenn ñun voilà léegi à vos claviers ngeen commentaire lan ngeen di conseiller ndaw si parce que gis ngeen li mu dund metti na moo tax wax naa ko léegi ci njëlbeen gis nga jigéen war na moytandiku nekk ci réseau yi di def lii wala muy def laa bëgg ay abonnement man commencé gu ma sax ci jaay bopp gi maa ngi ñëw bëgg ay abonnement ci TikTok bi wala bëgg ay abonnement ci réseau yi tax ngay wane say cër di sol loo xamante ni bis mën naa ñëw say doom gis ko su boobaa looy wax lan ngay wax donc jigéen ñi s'il vous plaît encore une fois li ngeen di def seet leen ci yàlla ngeen xool ko bu baax ndax kii tey ndaw sii tey jii problème bi mu am yëpp moom baax na moom doom ji baax na de doom ji ku baax la mais véritable problème am mooy yaayam parce que tey jii buñ ko xasee yaayam la
buñ ko gaaruwaale yaayam la, bu mënta am jëkkër yaayam la, ndax yaayam ci jëmmi boppam moo doon def lii te xalaatul woon ni doom nawle la. soo déggee ñu naan doom nawle la lii moo tax man de sant naa yàlla ndax sama yaay saa su nekk lu rafet rek lan may wax ci moom. doom ju ne bëgg nga loolu, doom ju ne bëgg nga tey jii ñu naan la sa yaay moo fi defoon nangam lu baax lii, waaye fu ñuy waxtaane sa yaay buñ la séenee noppi. doo toog ci jotaay mukk ba ni la sa yaay defoon lii wala sa yaay waxoon lii ci lu baax. loolu yaay june war na koo daw de. yaay june war na koo dawal doomam. yaay daal na fexe doomam am woyu rafet. kii tey jii yàq na àddunaam. te li ci gën a doy waar mooy nëbb gin ko doon nëbb, ndax yéen ànd ngeen ci wala àndoo leen ci. nëbb gin ko doon nëbb au lieu ñu xamal ko li xew. maamam teel ko wax ni ko sa yaay mënuma ci moom dara, dama të ticc fii la wër di taxawaalu ba nga judd moo indi la dellu. xale nawle la danga koy wax la réalité, wax ko li am mu xam. waaw dafa war a xam dëgg gi. après digganteem ak yàlla ak digganteem ak conscience am tranquille am bu ma nee di ñaanal waajuram lu baax la, lu am solo la. te jamono ji nga xamante ne xale bi xaw naa am tuuti majeur, xaw a màgg tuuti, buñ ko waxoon yaayam ci lu mu ne mën naa def ay investigation, def ay recherche ba gis yaayam. mais sa doom bon na nga ni pare naa ci moom banaa dootuma ko jëli kii dogoo naa déedéet. yàlla ma la ko joxulu ko ngir nga dogoo ak moom. yàlla daf la ko jox ngir nga jubbanti jubal. yàlla daf la ko jox ngir yow mi nga xamante ni yaay baayam wala yaayam nga yar ko teg ko ci yoonu siraatal mustaqim. ndax am na ñoo xamante ni tey jii ñu baax lañ de, defuñu leen yàlla lu tax mu xañ leen doom. yow mi am doom liggéey loolu lenn yàlla lu tax mu may la doom. waaw kon bu la ko joxee xañ ko sa morom, te sa morom yu baax yoo xamante ni tey jii dañ ñu siiwe am doom siiw, yow yàlla jox la ko nga jël def ci mbuus. barki démb am na bu ñu doon waxtaane sànni. yàlla jox la ko nga xoj mu dee. yàlla jox la ko nga jël bàyyeeg sa yaay comme kii ni mu def dem sa yoon naaw filaan. yàlla jox la ko nga war a yar yiir yeetal. dooma neex defoo ko, nga nekk topp sa naf su bakkan di wute xaalis neneen. lanu bàyyi li ma ci dugal nangam li ma ci dugal li tax ma koy def nangam damaa dem ba mënatuma koo bàyyi parce que daa amoon ko yàq sama àdduna, ku ma violé woon wala nangam ma dem ba nekk ci situation soxla xaalis, ku ma laaj doo ma jox sama fa. déedéet, ana gëm yàlla. barki dem moo njaay ñooñ alxuraan ki ñu teral te mu doon for ay kanet ak yu ni mel, ay xotaat di jaay bu neexa ba neex am 2000 3 millions yi mu am lu ko may gëm yàlla, gëm ni yàllaay maye, gëm ni patience ci la lépp xaj. nit ki boo yàkkamtee sa àdduna rek musiba dal la. amul lenn lu war a mën a jaral tey ji ngay jël sa àdduna di ko bafoué ci lu ñaaw. yàkkamte yàqule. tey ji femme bi su toogoon ci wetu yaayam toog fi mu war a toog, tey ji bu doomam ji juddoo woy wu ñaaw wii du ko am. sama xol bi jeex na tàkk de gaañ tàkk. maa ngi jéggalu ci lim bi. suba incha allah képp ko commentaire dinaa tudd saw tur ak foo mën a ne ci biir réew wala bitim réew. jërë ngeen jëf, jàmm ak salaam yàlla na ko yàlla def ci réew mi askanu sunu gaal. merci beaucoup. jërë ngeen jëf ba suba ak jàmm. tey la talaata waaw jërë ngeen jëf.